moom li tax ma tuub xoomoon julli xoomoon woor xoomoon sangu set fii ma sëñ Touba jëlee nag yàlla xam na yonent bi xam na sëñ Touba xam na waaye nag du ma mën a wax kenn li fii ma sëñ Touba jëlee ndax sëñ Touba bu ma seetaanoon de bu may dee de lakk waaye nag damay sant sëñ Touba bu baax a baax a baax ndax xam naa ne man moom wóor na Serigne Touba Mbacke yàlla ay camion mat la ma tegoon ngir man jëmm sama jëmm. dafa yónnee sol ay dàllam dem jëli moom sëñ Touba. ba ma ñëwee sëñ Muntaxa mii la ma gànna ini sëñ Muntaxa tuubal ma moo ma tuddee Soxna Jaaratullaahi bugguma beneen tur nag ku du Soxna Jaara man nungu maane laa tuddoon ma xamal ne samay mbokk man nekkuma ci lenn maa ngi ci dëkkab sëñ Touba bi liggéeyal sëriñ Touba rek dong ma fi tax a toog bu ma demee ba liggéeyatuma sëriñ Touba bëgg a def lenn maa ngi koy ñaan ci doole Ahmadul Xadim yal na ma sëñ Touba génnee ci dëkkam bi liggéeyal sëriñ Touba gëm sëñ Touba dong ma fi teg su ma yeewoo di jàkkaarloo jumaay Touba ji rek ma xam ne man am naa lépp di ko joxaat sama ruu njaboot di ko dénkaat sama bopp àddina ak àllaaxira koo xam ne dalaa jëlee si safaan rek indi la taw feex rek loolu jël bu mag la def bu mag la soxla may dara nag naa man jëmm sëñ Touba rek laa soxla moom yàlla moom rek laa yaakaar moom rek laa gëpp moom rek laa bëgg moom rek laa doyloo bëgguma keneen tam du doom du ndey du baay sëñ Touba rek laa bëgg moom kese di ñaanal na sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér man maam jaar dafa sëñ Touba bi wallaay angim sëñ Touba day mënuma koo fay waaye bu ñu doon nee ku ñuy tabaskee ngir sëñ Touba man joxe naa sama bopp pour ñu tabaskee ma ngir sëñ Touba. lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.